rek ci li nga xam ne moom mooy li nekk di xew fii ci tribunal bi ki nga xam ne moom mooy avocat wu Ndeye Khady Ndiaye maître Ndeye Fatou Touré moom ginnaaw bi nga xamee ne sàkku na ci juge bi ngir mu indil Ndeye Khady Ndiaye siège pour mu toog ci ndax dafa ëmb ba toll ci 8 mois donc du mën a tenir taxawaay bi waaye juge bi ginnaaw bi mu ko bañee Ndeye Fatou Touré moom dafa gedd saal bi ndax am lu ko naqari waaye tamit ginnaaw bi ñi nga xam ne ñoom ñooy ay témoins woo nañ leen ki nga xam ne moom mooy docteur Alfousseyni Gaye moom li nga xam ne moom mooy certificat médical bi confirmé na ko donc ñi ngi gis sax yenn réaction ñu naan ñi ngi gore ba léegi donc loolu mooy li nga xam ne moo nekk di xew waaye tamit ñi nga xam ne ay témoins lañ ñu cité leen ci dossier bi ku mel ni Mamour Diallo ki mel ni ki nga xam ne moom mooy avocat bi di Gabi Sow ak ki nga xam ne mooy maître Dior Diagne wax nañ ne dañoo bañ a ñëw dañoo réviser de se présenter ci procès bi nga xam ne mi ngi xew tey donc ñi ngi leen di toppal ba tey li nga xam ne mi ngi xew ci tribunal donc coow laa ngi doon yéen a ngi dégg.